ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak bay borom jamano jore jëfé bay kon téxé ji yeen ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak mam bay moy borom jamano jore jëfé bay Cheikh al islam sidi baram Cheikh Tidiane borom jamano jore jëfé bay ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak bay borom jamano jore jëfé bay kon téxé ji yeen ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak mam bay moy borom jamano jore jëfé bay Cheikh al islam sidi baram Cheikh Tidiane borom jamano jore jëfé bay ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak bay borom jamano jore jëfé bay kon téxé ji yeen ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak mam bay moy borom jamano jore jëfé bay Cheikh al islam sidi baram Cheikh Tidiane borom jamano jore jëfé bay ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak bay borom jamano jore jëfé bay kon téxé ji yeen ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak mam bay moy borom jamano jore jëfé bay Cheikh al islam sidi baram Cheikh Tidiane borom jamano jore jëfé bay ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak bay borom jamano jore jëfé bay kon téxé ji yeen ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak mam bay moy borom jamano jore jëfé bay Cheikh al islam sidi baram Cheikh Tidiane borom jamano jore jëfé bay ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak bay borom jamano jore jëfé bay kon téxé ji yeen ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak mam bay moy borom jamano jore jëfé bay Cheikh al islam sidi baram Cheikh Tidiane borom jamano jore jëfé bay ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak bay borom jamano jore jëfé bay kon téxé ji yeen ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak mam bay moy borom jamano jore jëfé bay Cheikh al islam sidi baram Cheikh Tidiane borom jamano jore jëfé bay ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak bay borom jamano jore jëfé bay kon téxé ji yeen ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak mam bay moy borom jamano jore jëfé bay Cheikh al islam sidi baram Cheikh Tidiane borom jamano jore jëfé bay ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak bay borom jamano jore jëfé bay kon téxé ji yeen ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak mam bay moy borom jamano jore jëfé bay Cheikh al islam sidi baram Cheikh Tidiane borom jamano jore jëfé bay ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak bay borom jamano jore jëfé bay kon téxé ji yeen ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak mam bay moy borom jamano jore jëfé bay Cheikh al islam sidi baram Cheikh Tidiane borom jamano jore jëfé bay ñew leen ci téxé ji ñu and ak kon ñu and ak bay borom jamano jore jëfé bay kon téxé ji yeen ñew leen ci
deqeji ñu andak kan ñu andak mam bay moy borom jamanu jelo jefe ba Cheikh al Islam sidi bara Cheikh Tijani borom jamanu jelo jefe ba len ci teexeji ñu andak kan ñu andak bay borom jamanu jelo jefe ba won teexeji yeen ñew len ci teexeji ñu andak kan ñu andak mam bay moy borom jamanu jelo jefe ba Cheikh al Islam sidi bara Cheikh Tijani borom jamanu jelo jefe ba len ci teexeji ñu andak kan ñu andak bay borom jamanu jelo jefe ba won teexeji yeen ñew len ci teexeji ñu andak kan ñu andak mam bay moy borom jamanu jelo jefe ba Cheikh al Islam sidi bara Cheikh Tijani borom jamanu jelo jefe ba len ci teexeji ñu andak kan ñu andak bay borom jamanu jelo jefe ba won teexeji yeen ñew len ci teexeji ñu andak kan ñu andak mam bay moy borom jamanu jelo jefe ba Cheikh al Islam sidi bara Cheikh Tijani borom jamanu jelo jefe ba len ci teexeji ñu andak kan ñu andak bay borom jamanu jelo jefe ba won teexeji yeen ñew len ci teexeji ñu andak kan ñu andak mam bay moy borom jamanu jelo jefe ba Cheikh al Islam sidi bara Cheikh Tijani borom jamanu jelo jefe ba len ci teexeji ñu andak kan ñu andak bay borom jamanu jelo jefe ba won teexeji yeen ñew len ci teexeji ñu andak kan ñu andak mam bay moy borom jamanu jelo jefe ba Cheikh al Islam sidi bara Cheikh Tijani borom jamanu jelo jefe ba len ci teexeji ñu andak kan ñu andak bay borom jamanu jelo jefe ba won teexeji yeen ñew len ci teexeji ñu andak kan ñu andak mam bay moy borom jamanu jelo jefe ba Cheikh al Islam sidi bara Cheikh Tijani borom jamanu jelo jefe ba teexeji ñu andak kan ñu andak bay borom jamanu jelo jefe ba won teexeji yeen ñew len ci teexeji ñu andak kan ñu andak mam bay moy borom jamanu jelo jefe ba Cheikh al Islam sidi bara Cheikh Tijani borom jamanu jelo jefe ba len ci teexeji ñu andak kan ñu andak bay borom jamanu jelo jefe ba won teexeji yeen ñew len ci teexeji ñu andak kan ñu andak mam bay moy borom jamanu jelo jefe ba Cheikh al Islam sidi bara Cheikh Tijani borom jamanu jelo jefe ba avec les bateaux qui sont là.
Cheikh Khalif.